Nous avons le même but, nous avons le même but. Dieu m'a sensibilisé, nous devons faire des choses. Sensibiliser les jeunes, parce que ce que je veux dire, les gens qui ont été autour de la vie, ils ont été transformés. Parce que ce qui est passé, le temps qui est passé, sur les réseaux sociaux, ils ont passé dans la vie. Passez-vous avec les parents, ils ont été en train de se faire. Yay, dañuy yar seen doom ba mag mais xamnu sax seen ay jiko en réalité. Donc est-ce que warul nek ñun suñu combat ñu porter ko ak yi mel nit ñu mel ni yeen nga xamne bu ngeen waxe nit ñi dinañ leen deglu ñu ma seen do ñun ñepp jëm ko défarando suñu réew. Question bobu la amone pour luma lay poser nga bal ma ci. Wa mais soxna ci soxna naga ma ngi lay ziar bu baax. Mais li nga wax man pour man sax yef fi mu tollu. Manam nekul célébrité. Nekul ku nekul célébrité ñepp ci wara duggal sen loxo manam képp kuy doomu adama tay yek metti ta xam lan moy metti parce que lan moy célébrité célébrité moy ki fentalé moy ki nga xamanteni ñi ëpp ci nit ñi xam nañ ko man fim né ni ma nga dox sama bir kër nit la comme Fernando nit la comme yaw nit la comme ñëpp waye dañ ko sal ci satellite bi rek mu jall ci jaw yi dugg ci télé yi nit ñi gis la xam la après nga yëkëti say mbag né man siwna parce que da nga jall ci télé yi mais ay nit lañu mënañu wessu luddul ay nit tay li yek ni li di li am ñeppay yek metti ñeppay yek metti kumu dalon tay mo xam muy célébrité mo xam mu nek sénégalais de lambda ñun ñepp ay doomu arama lañ ndax avant ngay siw ñu lay xam nit nga won avant nit nga sax ba tay avant manam lima bëgg expliquer moy avant ngay siw mais doona won dara da nga nan dox ci mbéd bi kenn faalé wul kenn ligéndi wul je m'explique peut-être fumé waxé comprendre limé wax mom moy par exemple xam nga ku melni tay jini wali sek dañu nan nit ñi jeune ni dañ koy top tax sénégalais ku nek xam nga ni dafa mën topando mais dama ni ñun yeen ni nga xamné yeen ngi taxaw nit ñi di leen déglu di leen gis nga xamné bari ngeen ay soppé fofu lay waxé ma pas célébrité parce que da nga siw non Fernando da nga ci célébrité yi parce que da fay def live plus de 1000 personnes ñi ngi taxaw diko suivre côté bobu lay waxé non comprendre na bu baax nadia fi ngay waxé man mako yaatal rek fi li tax ma yaatal ko moy ngir manam ñi nek ci kaw tamit dañu wara wacc seen bop fofu la doon waxé moy ñi ne ci kaw waru ñoo woyof man ma ngi ni damay dugg ci bir live bi damay top live bi ak benen live bu bokku ak live Fernando waaw kay parce que duma ak sama mag yi ci kaw japp ni yek na ci kaw rek wala nit ñi xam nañ ma rek waro wacc do dara nit kassanga mëno doon dara leneen luddul nit li dal tay Aziz kumu dalon tay ji nga yek ko tay keur Aziz ku fa yewo tay nga xamni ci nakar ni yewo billahi boba xoloto ndax may fentale xoloto ndax man lañuy top xoloto ndax nit ñi suma taxawé dañu photo ak man nakar ngay yek kon nak ñi ne ci kaw waxna ko sank sama biir wo jam ak sukuro ni ñi nek ci kaw nañu wacc ci suuf ta wacc seen bop nañuy jallale message yi nañuy sensibiliser nañuy tek xalé yi suñu moromi ak nga xamanteni ñoo lañu ëpp xel di lañu jema tek ci yoon bu baax li ngay wax ni ñepp la war ni ma koy waxe ni non la ku ci nek wara genn wax ko dox ko bu kenn aju ci kaw rek ak say mbag japp ni yow dara nga wala soit yefi sa yoon nek ci dedet ndax ay dogal la mënon na dal fune mënon na yewu tay ji mu nek man mi mënon keneen mënon na yewu ëpp tour fouf Aziz mu dal ci mom kon nak ne ñepp genn man ma ngi wo samay xarit di wo ñi nga xamanteni ño bokk milier bi di wo ñi nga xamanteni yalla may na len buñu waxé ñu dégg len nañu genn même bu nekké sax mënu ñoo wax comme ni ñuy waxé nañu def ay poste nañu def ay poste ta ñaawlu li ta dénoncé ko parce que buñ ko dénoncé nit ñi fi mo wara yegg dina fa yegg lolu mo am solo parce que tay ji condamné mort rek waaw kay parce que waaw parce que tay xeyna tay célébrité bi xeyna tay mënu ko fajj ndax célébrité bu togné sa dañ koy tax ci yoon waye batam fa muy yegg xeyna ki ne ci souf batam yeggu fa kon nak même bu nekké ben poste bu ndaw sax bul ko xép ndax poste bu ndaw bobu 2000 4000 5000 10000 personnes wala 20000 personnes mën nañ ci jot kon na ñëpp duggal seen loxo ci li xew te ku ci nek xolé ko sa bop ne ku nek xolé ko sa bop ma nga jéggelu OK merci beaucoup yaakar na ni mi mo yag nañ diko fi dénoncer walu ray yi ni te du muju fenn sama live bi yag na diko fi dénoncer de bi dafa siiw rek mais bari na ay nit yo xamé dama leen di taxaw fi di wax naan diw mi
dañ ko ray ba paré gisuguñu enquête ba tay jappuguñu ñi len ray lolu mom yag na diko fi wax mais séga Sénégal mo nek lo xamné ñom tanka dara bésul la buñ ci nek di wax buñ ci waxé waxa ba doyal dadi xey suba faté lolu nekat ci lenen té lolu mo warul Sénégal manam dañu déssé fonku bakkanu doomu adama ñom fonku ñu bakkanu doomu adama mais ma hala rew mo xamne kagne sax bu genné nga gis boy yé xalé yi mag ñi ñepp gaddu xeer ku nekk japp drel te fi amo sañ sañu kagne genn nga né da ngay jël xeer na dang koy door boko rayé yoon tek la ñu tek la ci yoon wala benn mala buy dundu nga japp di door boko tégué parce que lo xamne yow doyé woko dara mais waro ko ray doyé woko dara lokoy rayé lum la yaqal yaqalu la dara mais Sénégal mom bakkan dañoo yakam di ci ray bakkan Moussa Khadiak Kagnak Signel ak nit ak ñom lepp ñom dal luñu gis dañoo japp ni dal xeer mo ci jek wala paaka ñu rendi wala ñu door nuñ xam no ñun xam ñu def xam nga li ñu def ni tay ji ki xagn nañ ko yaayam yaayam dina joy ba son fu muy gisate dom fan la koy gisate ñu jël dom ji fat ko ci anam bu ñaawé ni ak jarbatam ñi dafa ñaaw mam cheikh ñi ngi lay nuyu assalamu alaykum ma ngi lay nuyu yépp di len cheikh de yakana dip dem su guddu beleg ma ngay suivre say waxtan mo rafet lu ko lol ñaaw jaaw di am nakara ak ñakare lol ci jëmu ji yalla dogal na ma musuñu gisi ma mom musuñu xawmo wax sax musuñu gisi benn lax musa gis benn yon suma juul mako gis surtout pont technopole bi fek bolon monon am fonon dem ay 5h du matin gis ko mu taxaw fo di waxtan ak coxeri mais gis na ciom ak yatu gis na ciom ak saf xorom gis na ciom mom bari jam jour blak musa gis ma ko gis muy kaf di fo di re dama xamé jamono bi ñu tollu ni ku nekk wa nga titre sa bop ku nekk rek fi nga tok wa nga titre sa bop te xamné li dal aziz mi mën na dal ku ne parce que ñu tollu jamono bo xamanteni nit ñi dama yaaka dañu amatul xol wala yeg bu ñu doon am la nit ñi amatul ba ku ci nekk rek yow nit ku nekk rek xol naka nga koy fagagalé naka nga koy suuxalé yaa di naka ngay fexé ba lepp ay fanam tay soy na yoon deug ray yalla rek moko yeyo mel doomu adama yalla rek moko yeyo mel doomu adama mais dama ne tay ji ni ñak sécurité bi ci dëkk bi rek man dafa mo tital da nga do nga juggé ci technopole bi ñoo bu bi séras du ko daru salam xalé bu goor bo gis mu ngi nga na yo paaka ci ndigam man dama koy gis xalé bu goor bo gis ña nga tok taxien yi sangara di nan ko ci gis mu nga nganna ko ci mandi ko ci pakam man da gis na ko fi du ben yon du ñaaro man dama ne bo ben sax dama tidd mané man dekk bi ni est ce que dof ni ni ak vida est ce que wour na quoi parce que dañ xet ñu bon ñuy def sangara si yombuna gens bi yombuna yamba bi yombuna te da ngay dox li am tuñ ci luñ ci neubula ci mbéddi lañ tok diko fa def ci mbéddi lañ tok diko fa nam mais avec ça nga nek ci deuk bam nan beug li nga muccu yalla rek mo la meuna muccu lo mais du sap njambar du sap gogol du sap dara on ni ku nek ci yonam ay wajjom yaakar ko muy ñafe lay fam satchul fenul mu neew lu mu am mu neew beuri mu xam mu ci jox ay wajjom nga jël ko ray ko ni quoi ci lan te ko ci lo xam te ko fenal lu sa top sa bakkan ak soxo ak iñan non man bakke alcorane gis nga senegal gi faaw ñu sangat jiko yi faaw ñu croiser ay sanction yi metti diko tek ci doomu adama yi ba ci xol xajja ak sen parce que am lo xamanteni sa way masla bokoy indi masa bok baaxu ci rew gis nga rew faaw nga defa faaw nga gem di duma lo meta rew bu jaar yoon lo meta nit ñi tegu ci yoon mais ni ma gisee dekk mu ngay deewule diko doxé wallahi jëmul kër te gis na looy ram nak ca ñak bu lu jëm gis mu fa yeggé wallahi mu fa amé kër fu juggé te ba mu fa yegg nak ñi nga xamanté ñoo ñin ñoy wa dëkk bi nek ay nek bokk même génération ñoo jug ñu xéxal ko suñu bop ku ñu gis nga def na ko sul non ñu yobul ci yoon bu ko yoll jëndu ñu rekkal la ba nga noy te lu muju fenn parce que li jëmul kër man li ma japp man ko interview bu def sétan nako
sétan na ko bax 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 mais dama japp ni mom ñuko ray est ce que ñom japp ñu sax mom koku ñu ray mom da ci xam dara mo ñu fagaal ko mo gis affaire bu jëna taxaw def sétlu la parce que nit ki mu def interview genn am wax limi wax même pas 12 ou 3 ñu ray ko wa ñu ray kele est ce que mom mom ray ñuko mom parce que japp ñu est ce que japp ñu tam ki xam na ci dara motax ñu fagaal ko té am lo xam bu amé nañ ko jeex ci entre nañ ko jeex ci ñuko jégué parce que dafa yomb top ni ki nek ci bi appartement nga xoot ba ci bi appartement ray ko genn dem so yom yomb lo top man da ñawlu nako ba ci kanam yalla wallahi ñawlu nako rafelu mako ben yoon waaw ku ci nek yebbo nak la nga wuti wuté wala nga wuti karangé say ram ko ci defal billahi ni gaay nañ la ray ci gratinement ku ci yebbo dama nga defal say ram bu baax té nga wuti ki ray yaay deug auto wouté ku ko ci deful wallahi azim deuk bi ni muy doxé ni billahi dañ la ray ci gratinement té ba nga xamné ray la ci gratinement hein dañ la sul bo won deug na nga so xam ray la ci gratinement parce que limay gis ci deuk bi jëmul keur gaay ligéy duñu bëgg luñu yomb bëgg luñu solo cher bëgg luñu portable bu cher té nangu ñoo ligéy té lu way ligéy am ko ñu iñana ko soxo ko ba xey ray ko ci gratinement lool ma fi wa jeex assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi jéggu na ci cadeau yi lu fi jup yalla suñu borom lu fi deug na xam sama ñaak man la jeur ngeen jeuf. Mam cheikh kaddu yi rafetna kan mo ci top porte kharma sama kaddu rek ci walu bismillah assalamu alaykum ma ngi leni nuyu den ziar yeen ñep fernando ma ngi leni di len wax ne ma sha Allah kaddu fi jaar yeup rafetna di ñaanal aziz ak jarbaatam bi yalla yeeram len xare len aljana barki sayidina muhammad fa nek gëna len fiñu joge suñu borom yi xew ñi ñi fi dess barki yenen te bi barki wëru safar bi en tout cas limay sanni moy lu tuti lu bari wul la parce que fi luñ fi wax lu nek rek wax nañ ko ba paré parce que sank ba tay ma ngi deglu lepp luñ fi wax sa morom wax nako ba paré man luma mënul comprendre moy dekk bo xamne ñu fi lañ dekk fi lañ juddo fi lañ maggé fi lañ yaro té ñun mënuñ fi am sécurité mais man lool moma def problème fi ma teud ni lool lay xalat mané mé dëkk bo xamné yow fi nga maggé fi nga yaro fi rek nga xam yow légui yow nga bëgg tok ci dëkk bobu mënu manam mënu to wolu sa dëkk bi nga nekk mënu to ñamé ci fo xamantani yow fofu rek nga xam mais ñun mënu ñoo dem Gambie di fa dëkk mënu ñu dem Mauritanie di fa dëkk fi nga nekk fa nga mëna amé sa sécurité deuk bo xamanteni 1 2 3 ray nañ ko tay Aziz Dabala mo xew suba kenen la gannaaw suba kenen la pour lan semaine bi ñaata nit lañ fi ray ñaata Aziz mo fi am lima leni wax ni def na 3 ans amna kuñ fi rayon tamba ku jigen binta chauffeur papa am ray ko xawma chauffeur yaayam kenen ak kenen ñu fekk bir kërëm rendi xatit te ray yu ñaaw lañuy ray nit ñi jël ay jam di genn ay bouti tak melni ño xamanteni dañoo dof wala lan moy sen problème man dal en tout cas limay wax moy amul tecc manam nit a vie amul tecc nit
mor fi Sénégal amul masla ni du ay nit ay dof lay amul masla amul masla amul ay nañ rafetal ak diiné gi li yalla wax sax mom lañ waru faté moy peine de mort ku ray ñu ray la ku sacc ñu dag sa loxo billahi wallahi wal azib bis buñ ko